lobby yi tekk biir Touba di lekk xaalis bi ñu fay dugal la ñu war a joxoñ baaraam. parce que comprendre nga. Touba seen potentialité dépassé na lii. est-ce que yéen a ngi dégg wax ji. donc Touba dañu am potentialité économique. am nañ main d'œuvre. am nañ des scientifiques. waaw borom xam-xam yaa ngi dégg wax ji. xalif bi na jël ay responsabilités ñu jël dëkk bi teg ko ci loxo ñi am xam-xam jël xaalis bi protéger ko. parce que dëkk bu ay milliards di dugg te du am audit du am règlement du am compte. xaalis boobu du dem dëkk boobu du avancer. est-ce que yéen a dégg wax ci être musulman être pratiquant ça ne veut pas dire que ignorer des affaires temporelles parce que yàlla c'est le temporel et le spirituel. et puis le bien-être de la communauté murit bii dund biir Touba dañ ci war a veiller. gars yi demuñu di taxu Touba comprendre nga pour di dund misérable. léegi sëriñ si ñoom nekk ci noblesse. xam naa le prophète était un gouverneur. sallallahu alayhi wa sallam était un gouverneur. da doon yitte woo yittey jullit ñi. tu vois nañu wax li nga xam moo fi nekk. dëgg la de tu vois. ñun ñëpp xam nañ ni Touba daaw am na coow yu fa jógoon ci problème mu ndox mi. mun naa am ndox mi ñuy naan sax dañ koy bloqué di créer ay situation di ko jaay ci suuf nañ ko wax. waaw camion yi di wër di jaay. te ministère de l'intérieur bi nga xamante ni mooy gérer ab màggal gi na def nànk camion citerne yiy dem Touba nañ def semence bi nañ ko def ndox mi dugg Touba. pour ñu distribuer ko ñuy màggal si ñëpp mën a jot ci ndox mi buñ ko teg ci benn loxo sëriñ tu vois. lu ci demee ni nag wàllu ndox meex yooyu kooku nañ ci def loolu yi nga assainissement du loo xamante ni mbiru tappale la assainissement dafa sérieux assainissement loo ci def te jaaru yoon bu tawee mu feeñ. tu vois et puis xam-xam dépassé na fu ndoxu taw di créer problème. tu vois. mais ndoxu taw dañ koy créer yoon dañ koy récupérer. mais dañ ciy bay nawet ba nawet ñëwaat. dafa war a njëriñ. ah mais nekk nit diina dafa tere nekk nitu xam-xamu àdduna. yàlla dunya wal uxra la wax. defaral sa dundal defaral sa saayar ba mel ni da nga fiy sax mais jaamul yàlla ba mel ni suba ngay faat loolu la yàlla wax. xam nga nekk jullit nekk taalibe ça ne veut pas dire que toroxlu. ñaan bi ne la rabbana aatina fid dunya yàlla leen di jàmm ci àdduna jàmm àdduna xam nga mooy lan am dund bu doy feebar faju am foo dëkk ba pare nekk ci am wér gu yaram loolu ak sécurité tu vois. nañu def plan bu sérieux surtout seen mairie boobu. ñu ki ko jiite depuis la mort du pape ma nga fa ba léegi. waaw xale yi Touba nee nañ de bu doon assainissement bi xaalis bi ñu ci def bu ñu ko jëndut ay services. nañu wax ji mairie Touba nañ ko jël teg ko ci ay doomu surtout sëriñ si kenn gënu leen jàng. seulement souvent mooy demee système traditionnel boo xamante ni c'est révolu ñoom seen yar ak seen teggin ak aada kër gi moo leen mayul yenn comportement yi. mais Touba tey jii dañoo war a jéem a fexe ba mu ñi ko gérer comme Vatican ni muy gérer Vatican c'est le plus petit état du monde. mais pape bi muy xalif bi dafa am fu mu yëpp. ñu responsabiliser ay prêtres. ñu am ay école am ay université am ay hôpital est-ce que yaa ngi dégg wax ji. tu vois mais tey jii mais nañu formaliser gestion Touba. créer ko état. état boo xamante ni kuñ ci dénk dara. ñu mën la defal audit. chaque année. daa ko ñeme daal. ñu génn ci problème bi. mais problème inondation dama ne. depuis yaa ko ñeme daal man ñeme ma ko. problème première inondation man xam nga lan laa gëm. man bu ma amee benn problème daaw ren du ma amaat problème boobu. da nga ciy jàng. mais yàlla daf ma jox xel. ak volonté ak courage. sama xel bi ma yàlla jox ak kàttan nga xel lu may jariñ. wallaay. yaa ko ñeme daal lu leer nga fi wax nag. mais quand même. mi ngo yaa oustaz.